nuyu ci sama wàccuwaay te ñu ñëw yéen ci li nga xam ne mooy mbirum yokk awra doon loo xam ne ñu bëri dañ ciy sikki sàkk borom moo xam ne am naam amul waaye képp koo xam ne da ngay sikki sàkk ne am naam amul boo ñëwee fii ci ñun ñu jox la bant bi nga natt ni nga bëgg mu toll yaa ko xam insha allah rabbi dina ko toll na nga ko bëggee bu soobee suñu borom te day ànd ak wàllum kattan ci sëy na nga ko bëggee kattan bi amul fenn doo sonn te ni nga ko bëggee lay amee insha allah rabbi wala mu yokk awra suñu borom may nañu si képp ku ñëw ci ñun di nga si am lu kaw si jot ku si awra dellu wala mu gàtt te nga bëgg mu gudd boo ñëwee suñu borom dina ko yokk comme ni nga bëggee mu toll insha allah rabbi képp konte da nga am problème nga bëgg am soxna wala jigéen yoo xam naa bëgg am jëkkër boo ñëwee ci suñu borom dina la dimbali ba nga am ko yéen nga jox téere boo xam ne boo ko takkee perkaal bu weex nga koy ñëw balaa téere bay tilim suñu borom mën naa dogal nga am li nga bëgg wala loo xam ne boo ko takkee balaa nga génn weer bi suñu borom may la borom kër wala nga am soxna ci kàttanu suñu borom insha allah rabbi ak li bépp aajo wax nit ki am na ko wala nga bëgg góor bu ko not ba moom la yow jigéen bi bëgg góor ki bu ko not ba bañ mu raw la boo ñëwee ne ko teel ba mu xool bëti xelam ak xolam jublu la bu dee góor ki yaa bëgg ko jigéen bi tamit bëgg mu nekk soxna wala nga bëgg mu topp la dana la topp comme ni xaj ji toppee borom moom insha allahu rabbi képp ku jokkoo ñun wax ñu sa aajo lañ sa mën danañ ko def te suñu borom gëmuñu nga dañu gàttal dara lépp luñ ko mën sax danañu ko def lépp luñ ko ñaan dinañu ko may insha allahu rabbi ñu ngi jégaluwaat ñëpp di baal wax ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh